asalaamaaleykum mbokk yi di safoo sama statut vraiment maa ngi leen di gërëm di leen sant mun naa wax ne saa bu ma defee dara ngeen bëggee ko dootuma sax am li nga xamante ne ni moom mooy kàddu yu war pour gërëm leen parce que Monaco bi ma doon def yéen a tax chaîne bii di Al Haïbou TV jël ko mu bokk ci émission yi nga xamante ne ni moom la ñu gën a suivre ci Sénégal tey ci à travers YouTube ñu ngi ñëwaat nag ci taxaw seetlu bi nga xamante ne moom la ñu faral di def semaine bii nii démb waxtaanee nañu li nga xamante ne ni moom mooy kàddu la parole donnée bu njëkkoon dañu doon sax wax rek ñu signé ay signature yu bëri waaye bu ñu demee ba gis ne kàddu yooyu noonu mu ngi nax saay si la ñu commencé di jël ay contrat di koy xaatim si biir loolu mu am ñoo xamante ne dem nañ ba wóolootuñu ñu jàpp ne nit ñëpp ñoo yem kenn dootu la wax lu muy def si biir ñooñu nag mu am ay benn yoo xamante ne ni dañoo rek jàpp si li nga xamante ne ni mooy li ñuy jàpp ne duñu ko bàyyi si foofu la ñuy dugg ci thème tey bi muy principe ñooñu nga xamante ne dañu am ay principe de vie tey ñu ngi waxtaanee li nga xamante ne moom la ñuy wax principe de vie mooy nit ko nga xamante ne ni dafa am si ligne bi mu tegu te du ko tegal ko mukk nii laay def nii laay doxalee du ma def lii du ma wax lii du ma kii mais si biir loolu dafay nekk ku nga xamante ne ni il est un incompris mooy ki nga xamante ne ni du juboo ak nit ñi su bëri parce que jamono bi dafa dem ba li nga xamante ne mooy effet de masse maanaam nombre bi li ëpp di dox ci ay caaxaan mu am ñoo xamante ne ñoo fare ci fi nga xamante ne mooy côté droite maanaam parce que ne dox ci li nga xamante ne mooy dëgg léegi nag ñii di doxe ci ay caaxaan bu ñu ëppee ñii di dox ci dëgg bu ñu dajewee problème dafay am loolu moo waral ñi nga xamante ne ni dañoo nekk ay homme de principe souvent duñu déggoo ak ñi nga xamante ne ni amuñu ay principe dañ leen di caricaturer di leen utal ay tur di leen utal façon kii bu nekk daal ndaxte nag ñoom bokkuñu ak ñoom yoon nga xamante ne ni moom la ñu jël homme de principe daal en un mot mooy nit ku nga xamante ne ni dafa am direction am ab jëmuwaay am foo xamante ne ni foofu la teg bañ na du ko teg yàlla na fekk nag mu nekk si lu baax ñu ngi ko koy ñaanal te ñu xam ne dëgg rek mooy dëgg bu yeggee foofu mu xam ne nekk na si li nga xamante ne ni moom la war a mën nekk mu bañ ko bàyyi mukk donc dëgg rek mooy dëgg boo nekkee si dëgg bu ragal benn yoon bu tiit benn yoon njaboot gi egsi nañu bàyyil ma présenté la Slim ñoom fu ma nekk rek dañu fay nekk quoi kii mooy Slim Muslim dafa bëgg a julli saa yi bu may julli rek dafay ñëw teew si sama côté moo tax ma tuddee ko Slim Muslim baatu anglais la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu